sama goro moo tas sëy bi. ah bon. waaw c'est la réalité sama goro moo tas sëy bi sama goro laa jotewuma dara ak sama ex jabar bi ma mère bi newee que dañ koy muur mu ñëw Medina après bu delloo day dem si moom parce que loolu la ñu waxante ma ne ko duñ ko def mu ne ma d'accord dinaa la woon ni kii sama doom la. est-ce que comprendre bi ma raccroché ak mère bi si la ma xale bi envoyé message ne ma yow sama yaay ngay tëkku dinaa la woon ni sëy bi fii lay yem parce que kii sama yaay la xaw ma nan message bu gudd quoi ma lire message bi rek ma ni xam naa ñii kii naa ko bañ a tontu quoi parce que su ma ko tontoo mën nañ di yeneen wax quoi. mën nañ am fu ñu jaar mère bi mën na am fu mu jaaree tamit quoi ma bañ ko tontu ma off message bi 2-3 jours mère bi ay inconnu la yónnee en fait sama kër. billaahi yónnee ay inconnu sama kër France. ñaari waay xaw ma ay ñàkk lañ xaw ma fu mu leen foree. sa kër yaay. France. gaa yi ñëw dugg si mais mère bi moo leen yónni est-ce que comprends nga xale bi moo ne dafa bëggoon te bëggatul dañ ñëw pour delloo si warugal non mais bi ma sama yaay woo expliqué ma loolu dama ne mais lii bu nekk. ma def taf mère bi def dëgg ñëw delloo si warugar bi ma xam ne lii c'est du sérieux quoi ñii caaxaanatuñ quoi. ma ne sama yaay amul benn problème jëlaatal warugar bi fii bi tas na ay 1 mois après man daal dama xëy benn jour rek sama téléphone commencé benn soir nii ay côté sama téléphone commencé xaar nit di ma wooyu de partout léegi de xale bi dafa bind ci Instagram moom story yooyu la dugal ne back to my ne alhamdulilah back to my single lady maanaam elle était fière quoi de devenir célibataire quoi mais man musuma gis loolu sama at koo xam da nga divorcé ba peut-être bind man foofu rek laa meree xale bi mais nag moom man balaa meew ma ko ci dara vraiment quoi qu'on puisse dire xale bu baax la bu yaru bu mu bëggoon sincèrement du dara nag du dem mais dafa elte maanaam jigéen ju baax la woon bu baax foo nata baaxaayam rek weesu na ko billaahi bu mu bëgg tam aussi mais influence bi yaay ji am si moom yaayam la dëkkal c'est très normal mu réagir noonu quoi moo tax man merewum ko quoi. di la wax ndaxam ci société bii nga nekk en tant que nitu diine généralité ñi nga gis ñëpp ñu muñ comme ni nga ko waxee nangu ko gisoo ne finalité bi ci goro bu jigéen bi mooy goro bu jigéen bi génn kër gi. xam nga dama la laaj goro bu jigéen bi finalité am ci muñ bi muy muñ lan la. booy muñ loo nit day fekk mu nekk ci biir sëy bi toog di sëy mooy aspect bi ñuy nekk di waxtaanee ñun suñu pàcc mooy ñi nga xamante ni bàyyiwuñu xale yi sëy te dinaa ci ñëwaat ak yow question ci biir diine li mu wax ci tas sëy xam nga atte yàlla moo gën a grave atte nit ñun ñi ngi nekk fii di wax culturellement ni nga war a téye sa goro mais ba tey diine du fenn ci alxuraan fu diine tudd belle-mère dafa la wax ummi yi sa yaay la la wax diine tudd la sa borom kër wax la war mooy diine ku ci nekk moom diine il est juste yaa ñu ci gën a placé pour xam ko mais suñu demee ba nga gis goro bu tas sëyu doom am di ko wax di ko sañ naan doomam bàyyil sa soxna mooy tas sëy diine nag ci biir diine dafa am lu mu yàlla wax ci tas mbokk balaa tas sëy sax su fi tas mbokk de yàlla tas mbokk daf ko bugg ko te am na lu mu ci wax tas sëy ma yaakaar ne yàlla rëbb na doomu aadama yi nga xamante ni dañuy tas sëy ba waxuma comme nit ñi war ay baara sawdi wala waxtaan ba sëy bi tas ci anam yu leer mais ñi nga xam ne dañoo dugg ci diggante ñaari way dencante yi ba tas seen sëy lan la ci diine wax sa xale jigéen yi daal ñu ngi naan dañ leen bëgg a muñ loo ba ñu dee lan la ci diine wax en fait pas côté parent oustaz nga jàppale ma lan la diine wax ci kii lan la diine wax ci ki nga xam ne day jug pour tas sëy ci nafsoom ci bakkenam nafsoom di tas sëyu jàmbur kooka papa tey moom da ngaa làqatu ci ginnaaw oustaz lu oustaz wax rek nga ne day maa de bilaay walaay noonu waxagul lenn tey daal bilaay walaay nga jël tas nga sëyu nit ci sa nafsu xam nga dégguma luy tax ma bët nit boo ko xoolee tey Sophie amul lu mën a wax benn belle-mère parce que xale la mais yow nitu diine nga te diine ci sa tontul ci question lan la ñu wax ci kii tas sëy ci nafsu mooy nga toog rek nit neexu la nga tas diggante ñaari nit loola ku ko def nga bàkkaar te def nga lu bon fa laa doon xaar wax naa ko sànq foofu laa doon xaar malgré nga doon yaay ku ko mën a def ku ko mën a def yàq diggante bu sa yaay xëyee tey dem seeti sëriñ fay 100 000 pour tas sëyu jàmbur am na bàkkaar boo xam ne bu ko jéggaluwul yàlla bu deewee dem sama mën naa continuer développer donc di ngeen comprendre ñun fi ñuy waxee
ne dafa am des fois l'aspect religieux qui nous intéresse beaucoup plus que aspect culturel. da ngay gis nit ku tas sëyu nit ci yaama neex. bu fekkoon ni parce que toute mère est protectrice. dangaa gis ne kii sëy si ci biir kër gii. dafa nar a tas sa njaboot. dafa nar a nekk nit koo xamante ni safaan la sa kër. dégg naa la ci exemple yi nga joxe papa ma d'accord ci ak yow. gis nga kuy saaga yaayam bu ñëwee fekk si sa yaay dana ko saaga. ku saagawul yaayam dina xam ne ñu yore jaam mais bu dee genre boobu la di nga gis kilifa yoo xam ne danañ waxtaan ak seen doom bu góor ba xamal leen ne kii du soxna yaa ñu jox exemple bi de pédagogie bi. buntu kër gi xoolal magu démb bi. magu diine yi niñ doon dox. ñëwul ne ko fasel sa jabar de. da ngay gis mooy jur yu taxaw léegi ne la man la wala sa soxna. ay waajur yuy tas sëy te amul kilifa diine bu mën a toog ni leen lii ngeen di def nii bàkkaar la boo leen xamul foo leen koy waxee ci àdduna il serait bien soo leen toogee ci télé ngeen koy wax ni ngeen ñuy yabee ñun. waaw dégg samay waxtaan. déggoo ma ni la képp koo xam ne. waaw tey waxagoo ko oustaz. mais tey waxagoo ko. non mais parce que mi ngi may non Sophie. wax na ko wax na ko. mais non non Farou. nee na yàlla rëbb na. Sophie. waaw léegi la ko yàq diggante. Sophie. waaw. kii amul argument. waaw maa ngi lay dégg oustaz. xam nga thème bi. man li ñu débuté ko. c'est vrai ci li ñu ubbee. c'est vrai. mooy jigéen. wala goro. pour conseil. nan lay comporté woo ak doomu ak soxna doomam. ñëwaguñu woon ci cadre ku liggéey sa doom pour mu fase jabaram. ñu ngi ciy doog a ñëw. parce que loolu du mais am na ñoo xam ne tey li nga laaj. am na sëy yoo xam ne tey jii tas na. la tax parce que da nga koy dégg. da ngay toog ba mu yàgg dégg ñu naan moo ne diw de pourtant jëkkër ji ni mu ko bëggee noonu la ko gorom sonalee. da nga koy dégg ci waxtaan. dëgg la Fall am na ñoo xam ne tey dañuy tës sëyu jàmbur. dëgg la Fall. te loolu bàkkaar féetewu ko kaw. dëgg la d'accord. parce que sëy yàlla daf koo fonk. ma daaneel. donc foofu baal ma s'il te plaît. donc foofu laa doon waxee un peu. que ne goro yi tamit ni ñuy sëy si ci kër. di xamee seen warugal te ñu war a fonk seen i goro. pas en tant que goro sax ndax yaay ni mu fooree. ak coono jureel noonu la ñoom tamit ñu war a def en sorte que seen sëyu doom yi dem.